Ndiambour Film Production vous présente Chemin croisé. Amour. li tax ma noble. Non. ñun daal nay neex nañ ko jeex ndax fanaanal ko loolu defut si yow la. kon jeex na dégg nga lii yaay sama àjjana xoolal ma bi ma la xamee ba tey ci bànneex rek laa dëkk ndax yaa ngi def lu ma neex. Vengeance. Mamadou mënatuma Mamadou sëyatuma El Hadj yaa bon El Hadj dafa ma jaar ak yow. seetlu kenn ku ne sama ko baxee nekk ak yow. man maa bàyyi ba nga dugg ci kii bi salle de bain ma jël sa caabi oto ànd ak sama gel dem stade. maas daal jaaxal na ma te nag yow yaay seen mag te bëgg naa yoon bi nga xam ne fi nga jaar yow say rakk jaar. Trahison. yow boo na raam dëgg nga. du ndey du bàyyi su ma gisee lu ma bëgg dama ko. Prince man ak moom dañoo yàgg bi nekkee Europe la woon. Moodu bàyyi fi jabaram dem di daani dooleem nga ni ko tepp biiral. jigéen nga boo xamante ni si boo non loolu du sa cër bokkoo foofu noonu yow fii nga bokk. Louga fi mu toll ay jeunes yu am talent ñoo fi nekk. yow lii nga sol nii lii nga sol ci kaw ba ci suuf marque la bu nga xam ni ki ko defar fii la dëkk. sa job am xaalis xam nga nekk si sa bopp la vie il faut ngay jël sa yoonu bopp. sama xel sax dafa dal ci moom mosuma ko gis mu indi góor ci kër gi mbaa ñu may wax di def na fi yëfi ñaar fayda école ba laa ko xamee ak kër gi. saa yi demeewul comme ni mu doon demee waaw léegi nag lenn man mën naa ko seede amuñu ay kaawu absence ak ay retard ils viennent à l'école. xam nga man yow xam nga ma man amul benn jigéen bu ma xool ci sama àdduna. Non. Bul ma def lii. Chemin croisé. Bientôt sur votre chaîne YouTube Ndiambour Film.